mbokk yi asalaamaaleykum à la une journal Libération génn na xam naa ni moom ngeen doon xaar yéen ñëpp pour dem tëddi donc li mu génnee tamit tey doy na waar lool sax en fait je vous explique ginnaaw bi nga xamante ni brigade bu Kër Massar daal dinay jàpp kii di As Dione yéen ñëpp xàmmee ngeen ko moom liñ fekk ci moom doy na waar déjà de un As daal dinay wax ba pare ne seytaane moo ko jàpp waaw moom tam jiñ na mbiri seytaane biñ ko daldi waxee ci mbirum jaay dorog bi nga xamante ni danoo njort que ni da koy def As nee na moom nekkul jaaykatu dorog waaye da daan consommer yenn saay dorog ngir daldi mën a gën a yokku ngóoraam dëgër laayam su waree séq ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Cheikh Diallo si ndigalam nag téléphone am moom jamono ji ñu ngi koy exploité bu loolu weesoo tamit ki nga xamante ni moom moo nekk Kader Dia Kader moom nee na yenn saay moom itam buy tëddee góor jigéen yi ñooñu doon koy fay xaalis Ousmane Kadior Cissé mi nga xamante ni moom moo nekk fële ne moom itam présentateur u télé ak num tudd Papa Gueye Tall ñoom ñëpp daal dañuy wax ñoom itam ak seen nekk bi nekk layoon kii di Ibrahima Majib Seck mu nekk étudiant commercial agent banque coach fitness ak chroniqueur ak waykatu lu jëm ci wàllum tarixa ñi ñoo nekkagum juróom-ñett nit yoo xamante ni ñoom ñëpp biñ leen jàppee nee nañ Pape Cheikh Diallo seen gel la doy na waar fii ak suba incha allahu rabbi di ngeen ci amaat leneen ñu daal di leen ko baaxee mais tey à la une journal Libération moom lii la génnee ñu fanaan jàmm. asalaamaaleykum mbokk internet yi faral di ñu topp gannaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi di leen jox seen wàccuwaay di leen dikkal nag ci à la une bu Libération bu altene yemook fanweeri fan ci weeru mars atum 2026 mu nekk nag mbir moo xam ne dafa tukkee ci enquête borom ñaari tur yi nga xam ni ki démb xam ngeen ne ci lañu daal di teg loxo ki ñuy woowee As Dione mu nekkoon nag chanteur religieux maanaam mu nekkoon jàngkat ku ne xam na ko bu baax a baax moom moomee nag di As digganteem ak takk der yi di baat ak tontu maanaam enquête boo xam ne As daal dafa ne mbir mi nga xam ni moom moo tax ñu daal di koy jàpp foofee ca brigade de recherche bu Kër Massar di wàllu borom ñaari tur yi la ko ci dugal du lenn lu dul seytaane moo ko jàpp moom As loolee la daal di wax ci li ñu dëxëñ ci à la une bu Libération waaye itam ba tey ji As yemu ca digganteem ak baat ak tontu ci digganteem ak ñi nga xam ni ñoom ñoo dee l'enquêteur yi moom As dafa daal di xam ne rek ne wàll wi nga xam ne ci lañ ko doon laaj maanaam trafic de drogue biñ ci tudd ci dossier bi ak yeneen moom ginnaaw ba mu nangoo ne daan na consommer drogue nee na daal tuuti rek la ci daan consommer ginnaaw bu daan séq ak ki nga xam ni moom moo di Pape Cheikh Diallo maanaam rek buñ daan def seen yooyee ci la daan jël tuuti rek ci wàllu drogue boobee nga xam ne ñu ngi koy tudd ci wàllu wi waaye itam ba tey jii ci baat ak tontu moom moomee di As nag ci bëgg-bëggam wala sax ci ndigalam daal di nay bëgg rek ñu daal di exploiter li nga xam ne moom moo di téléphone maanaam ci ndigalam daal di nay nangu ñu daal di exploiter li nga xam ne moom moo di téléphone am. waaye itam ba tey jii rek ci mbir mi nga xam ni moom moo daal di laal borom ñaari tur yooyee diggante démb ak tey la ñu cay dégg ci ay information yees bokk na ci nag Kader Dia mi nga xam ni tam jàpp nañu ne rek moom ak Pape Cheikh Diallo ñaar ñoo xam ne tam doon nañu ànd di séq mbir mi ñoom ñaar daal nañu ko def. waaye itam moom mooy nga xam ne moom moo di Kader Dia la tukkee ca l'enquête am bokk na ci nag moom mu xamle rek ne mbir mi nga xam ni moom la daan def maanaam di satisfaire ay moroomu góoram bokk na ci loo xam ne rek parfois da ci daan fayeeku maanaam da ci daan fayeeku di ko soog a def maanaam ñi mu ko daan séqal des fois daf leen daan fayeeku bu dee ki nga xam ne moom moo di nag Ousmane Kadior Cissé moom it la nga xam ni moom moo tukkee ca l'enquête am
jëme nag ci ki nga xam ne rek moom moo di Ibrahima Majib Seck mi nga xam ne moom la daan àndal waaye itam da ko daan séq ak Ibrahima Majib Seck daan ko séq ak ki nga xam ne moom moo di Pape Gaye Tall Ibrahima Majib Seck ku ne xam ne tam moom lañ jàppoon jamono yee Ousmane Kadior Cissé moomee nag nga xam ne mooy journaliste bi nekkoon ca fële nga xam ne moom moo di sa 7TV ginnaaw bi mu ko daan séq ak Ibrahima Majib Seck da ko daan séq ak ki nga xam ne moom moo di Pape Gaye Tall bi nga xam ne journaliste la reporter ca Kewoulo TV donc mbir moomee yëpp ñu ngi ko dëxëñ ci fi nga xam ne rek moom moo di ci à la une bu Libération waaye itam yemuñu ca ndax boo dee xool ci li nga xam ne ñoom la ñu teg loxo ñëpp ci wàllu woowee di leen enquête bokk na ci ñoo xam ne ay étudiants lañu bokk na ci ñu yëngu ci wàllum commercial bokk na ci ñoo xam ne ay agent de banque lañu ay coach de fitness maanaam ay coach sportif bokk na ci ay chroniqueur télé chanteur religieux te it ay profil lañu yoo xam ne rek dañu jàpp ne ay yos lañu woon maanaam bu dee diggante góor ak góor ñoom ñooy doon góor gaay ni maanaam ñoom ñooy doon ñi nga xam ne ñoom ñooy féetewoo wàllum góor gi maanaam ay yos lañu woon te ñoom ñooñu ñëpp nag bokk nañ ci rek ñi nga xam ni bi ñu leen interpellé dañu am benn lien bi ak ki nga xam ni moom moo di Pape Cheikh Diallo ci li nga xam ne moom mooy aveu yi nga xam ne daal nañu koy daal di def loolee lépp ñu ngi ko daal di dëxëñ nag ci journal bii di Libération ci à la une bi nga xam ne wax naa leen ko ci njëlbeen gi moom moo génn ni ki altine tey jii yemook fanweeri fan ci weeru mars atum 2026 mbokk yi foofee la ñuy tënkee wala sax tëjee boobu la xibaar fas yéene nag di leen ko toppal lépp lu ci amaat rek ñu indi leen ko di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay jërë ngeen jëf ci safo bi toppee ak faale bi